asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 day ñëw ci li nga xam ne mooy revue de presse sportive ñu dooree ko fii ci réew mi tey jii di samedi ñaar fukki fan weeru août atum 2022 Tribune Sport lañ koy dooree moom nag ci transfert la ñëw nee na yëf yi fi mu ne daal compliqué na lool ci ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye xam nga li nga xamante ne mooy négociation yi doon dox diggante Paris Saint-Germain ak Everton yëpp taxaw yëpp daal dafa ne kàkk fi mu ne nii rek kenn waxatul ci lenn mu nekk mbir yoo xam ne nee na fi mu ne nii dafa compliqué na lool pour kii di Idrissa Gana Gueye ndax kat xam ngeen ne moom jour la boo xam ne kii di Christophe Galtier utilisé wu ko benn yoon boolewul ko sax ci li nga xam ne mooy programme am waaye nag ñii di Everton di sàkku ci Paris Saint-Germain ngir ñu libéré Gana Gueye ñu war koo mën a signé Paris Saint-Germain ñoom itam di xaar ay koppar yu ñu ci war a mën a jotee ci gannaaw boo xam ne benn at kese moo des ci contrat bi waaye mbir la moo xam ne fi mu ne nii kii di Gana Gueye mooy ki ciy loroo ndax kat fi mu ne nii mën nañu wax ne mondial bi mu ngi ñëw voilà te ki nga xamante ne mooy Gana Gueye joué wul mën nañu wax ne tàmbaleegul sax li nga xamante ni mooy saison voilà ba fii ñuy waxee amagul dara loo xam ne leer na ci ëllëgam moo tax yëf yi compliqué na fi mu ne nii ci moom lu ni mel la record dal di indi moom nag question bi mu teg ci kaw moo naan lan moo tax kii di Gana Gueye bëgg a dem xëy na nag li tax ba Gana Gueye bëgg a dem dina ko faram-fàcce ci li nga xamante ne mooy biir journal bi ci page 7 voilà ba tey mu ngi xam ne ki nga xamante ne mooy Sadio Mané ñu ngi koy xaar ci weekend bi ci dimanche bi match bi nga xam ne ñoom Bayern war nañu ko am seen digganteeg Bochum voilà ñu ngi xaar kii nga xamante ne mooy Sadio Mané mu daal di wane boppam ndax kat gannaaw boo xamante ne marqué woon na ci ubbiteel ga weekend bi passé moom dugalul te ñu ngi xaar ci dimanche bi la ki nga xamante ne mooy Sadio Mané daal di yëngalaat li nga xamante ne mooy caaxi ci dimanche bi seen digganteeg Bochum stade yéen kaay moom dafa ñëw ci derby yi nga xam ne war na mën a xew ci weekend bi la nee na ki nga xamante ne mooy Sadio Mané moom ak Kalidou Koulibaly dañ leen di xaar ngir ñu war a mën a confirmer voilà ñoom ñaar ñëpp confirmation la ñuy xaar ci ñoom ci weekend bi la gannaaw boo xamante ni kat door nañu seen saison ak li nga xamante ne mooy wane seen bopp gis ngeen Koulibaly bii bu rëy bi mu dugal keroog ak Chelsea gi nga xam ne moom amaalagum na benn victoire ak benn match nul Sadio Mané marqué woon son premier but ci njëlbeenu jongante ga ñu koy xaar ci dimanche bi moom itam mu dal di yëngalaat caaxi beneen yoon waaye itam ku mel ni dégg nga Carlos Casemiro ab transfert am foofu la ca Manchester United loolu itam kayiti xibaar bi dal dina ci ñëw mu ngi wax ni itam ñi nga xamante ñoo di Arsenal ak Manchester City xam nga bu ñuy xool fi mu ne nii man daanaka foofu la ci Angleterre mooy ñaari équipe yi ëpp doole wala yi gën a am taxawaay bu am solo boog ci li nga xam ne jot nañ koo wane voilà ñu leen di xaar ba xam ci weekend bi ba xam ñoom it lan la ñuy wane ci kanamu seen i adversaire ba tey Paris Saint-Germain moom ñu ngi koy xaar ci Lille gi nga xam ne nee na premier test la de la saison pour ñii di waa Paris ndax boobu kat jogante lay doon bu rëy pour ñii di waa Paris Saint-Germain AC Milan gi nga xam ne moom dafa ne ci forme moom ñu ngi koy xaar foofu la ci Atalanta mu nekk derby bu am solo foofu la ca Italie ci Italie googu la ñuy dem bu ñu jógee ci fii ci réew mi ak kayiti xibaar bii di Gazzetta dello Sport moom nag dafa dal di ñëw ci li nga xamante ni nag moo aju ci transfert dégg nga kii di Skriniar bi nga xamante ni ñii di Paris Saint-Germain ñoo ngi koy topp bu yàgg ba léegi kayiti xibaar bi dal ne ñii di Inter daal dinañu rejeté li nga xamante ni nag mooy offre bi ñu mujjee def te mu toll ci 65 millions d'euros léegi nag li nga xam ne moom la kayiti xibaar bi biral mooy ki nga xamante ne mooy Skriniar day des fii voilà demul fenn loolu la ñuy daal di xam rek gannaaw boo xamante ni kat daal nañuy dégg maam rejeté offre bi nga xamante ni Paris Saint-Germain mujjee na koo def ci défenseur dégg nga maam Inter de Milan bi lee gannaaw loolu nag l'équipe moom itam nekk foofu la ca France daal dinañ ñëw moom itam ci mbirum transfert ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva bi nga xam ne ñii di Paris Saint-Germain dañu ko bëggoon a signé ngir mu war a remplacer Neymar mu nekk loo xam ne nee nañ fi mu ne nii daanaka mënatul nekk ndax kat kii di xibaar mu ngi béral ne kii di Luis Campos li nga xamante ni nag moo doon yéenam yëpp moo doon indi kii di Bernardo Silva mu remplacer Neymar waaye Neymar jour la boo xam ne bougé wul demul fenn comme demul fenn nag kii di Bernardo Silva du jàppandi ci moom ngir mu war a mën a ñëw remplacer koo xam ne demul beneen mbir bi mooy ñi di Manchester City di laaj njëg gu toll ci 100 millions d'euros ngir war a mën a bàyyi kii di Bernardo Silva ñaari mbir yi daal mooy raison yi nga xam ne ci lañ sukkas ne ko ba ne transfert la boo xam ne jàpp nañu ne maanaam du sotti voilà Bernardo Silva ngir mu ñëw foofu la ca Paris mënul nekk ndax kii di Neymar waajul fenn te it ñii di Man City li nga xam ne moom la ñuy laaj ci boy bi dafa bari loolu gannaaw loolu nag dañuy jógee foofu dem fa li nga xam ne mooy ci dégg nga Angleterre Espagne tey fa la ñuy mujj Angleterre nag tey jii bu ñu xool la nga xam ne moo fa gën a fës bokk na ci transfert ki nga xam ne mooy Carlos Casemiro ak Anthony gi nga xam ne moom jour Ajax la bi nga xam ne kay di xibaar dañoo biral ne kat ñii di Manchester United gannaaw bi ñu pare ci ki nga xamante ne mooy Carlos Casemiro ñoo ngi ciy liggéey bu baax a baax ngir xool naka la ñuy def ba indi ko kay di xibaar bi mu ngi biral ne Man United dina defaat offre boo xam ne dina toll ci 100 millions d'euros te njortu nañu ne boobu moom
su amee ñii di Ajax duñ ko rejeté mukk dinañ ko daal di accepté loolu mooy benn. ñaareel bi ki nga xamante ni mooy Anthony fi mu ne nii moom sax dogg na ngir dem fële ca Man United ba kay di xibaar bi ne sax ni ki démb sax nanguwul dem entraînement ndax bëgg a forcer li nga xamante ni mooy aw yoonam ngir ñu bàyyi ko mu daal di dem signé foofu la nga xam ne mooy ca Manchester United. kon nag kay di xibaar bi ne ki nga xamante ni mooy dégg nga Anthony moom ci boppam mu ngi liggéey ci côté ngir ñu bàyyi ko mu dem waaye Manchester United ñoom itam dinañ yokk offre bi ñuy defoon nga xam ne moo ngi toll ci 80 millions d'euros ñu rejeté ko dina defaat offre bu toll ci 100 millions d'euros te loolu su amee nee nañu kay di xibaar mu ngi biral nañ njort nañu ci ne ci ñi di accept nañ ko accepté te loolu su amee mooy Anthony day dem foofu la signé ci Manchester United mu nekk lu am solo. gannaaw loolu nag ci la ñuy fay jógee dem fële nga xam ne mooy ci Espagne foofu itam bu ñuy xool daanaka transfert moo gën a fës ci kay di xibaar yi bokk na ci ki nga xamante ni mooy Memphis Depay ak ki nga xamante ni mooy Pierre-Emerick Aubameyang. kayit xibaar bi dafa biral ne jamono bi ñaari joueurs yi ñii di Barcelone ñu ngi liggéey ci ñoom ngir ñu dem kayit xibaar bi biral na ne ñii di Chelsea Football Club dal dinañuy convaincre ki nga xamante ni mooy Pierre-Emerick Aubameyang maanaam déggoon nañu seen diggante ba noppi kon fi mu ne nii dinañu Chelsea dinañu def lu toll ci dégg nga maam offre bu toll ci 19 millions d'euros plus bonus ngir war a mën a signé ki nga xamante ni mooy Aubameyang mu nekk nag transfert boo xam ne kii di xibaar bi mu ngi xam ne amaan na bu amee ki nga xamante ne mooy Marcos Alonso dina bokk ci opération bi loolu la Mundo Deportivo daal di fësal. voilà Chelsea Football Club dinañu def offre ngir signé kii di Depay naka lañ ko waxee Aubameyang waaye itam ci geneen wàll kii di dégg nga Marcos Alonso mën nañ ko dugalaale ci deal bi beneen mbir bi ci topp mu ne accord am na ci diggante ñi nga xamante ñoo di Juventus ak ñi kii di Memphis Depay waaye nag loolu doyul ngir ñu war a mën a inscrire ki nga xamante ne mooy Jules Koundé voilà maanaam Depay képp dem taxul ñu war a mën a inscrire Jules Koundé kon loolu li muy wane mooy kon kii di Aubameyang moom itam faw mu dem su ko defee ñu war a mën a inscrire kooku nga xam ne mooy Jules Koundé ba tey kii di xibaar mi nga xam ne kii di Pep Guardiola daal dinay wax ci mbirum kii di dégg nga Bernardo Silva moom Pep Guardiola moom nee na fi mu ne nii moom xamul ana lan mooy doon ëllëgu Pep kii di Bernardo Silva lan mooy xew ndax day dem wala day toog ne loolu amul ci dara lu ko leer ci jamono bile mu ngi toog di xaar rek Espagnol dafa dal di daanu ci dëkkam ñii di Rayo Vallecano ñoo leen dal di dóor loolu tam ñii di Mundo Deportivo dal nañ koy indi Rayo Vallecano dafa fekk ñii di Espagnol seen terrain dal di leen dóor. mu ngi jeexalee ci suuf li nga xamante ne mooy transfert ki nga xamante ne mooy Casemiro wala ca kaw ndax mu ngi xam ne lu toll ci 72 millions d'euros moom la ñii di waa Manchester United fay ci transfert boobule plus 13 millions de bonus voilà loolu nag suñ koy xamee day dem 85 millions d'euros mooy li nga xam ne Manchester United daal dinañu koy def ci transfertu ki nga xamante ne mooy Carlos Enrique Casemiro bu ñu jógee ci Mundo Deportivo Sport moom itam daanaka mën nañu wax ne moom ci transfert yooyu lay ñëw ndax nee na Memphis Depay ak Aubameyang fi mu ne nii ñu ngi ci nga maam cappaandawul seen transfert maanaam fi mu ne nii daanaka ñu mën nañu wax ne ñu ngi ci wax ji mujj ngir quitter club boobu di Barcelone kenn ki jëm Juve muy Depay keneen ki jëm Chelsea Football Club loolu sport daal dina koy indi. mu ngi xam ne li nga xamante ne mooy départu Gabonais bi le muy Aubameyang maanaam mën nañ ci dugalaale ki nga xamante ne mooy arrivé wu kii di Marcos Alonso loolu itam nag ko Mundo Deportivo indee noonu la ko sport daal di indee kon mu ngi xam ne ba tey ne kii di Sergio Dest moom itam jege na ngir war a mën a dem foofu la ca Manchester United loolu itam sport di benn kii di xibaar ca Barcelone daal dina koy biral Marca moom itam dafa daal di ñëw ci transfertu Casemiro moom nag mu ngi xam ne transfert la boo xam ne day 85 millions d'euros moom daal dina ci aju transfert boobu nag nee na war nañ ko ginnaaw sotti na lépp jaar na yoon voilà 85 millions d'euros mooy li nga xam ne ñii di Madrid daal dinañu ko ci jot ba tey mu ngi xam ne Casemiro mooy nekk ñetteelu joueur bi nga xamante ni moo gën a cher ci joueur yoo xam ne Real jaay nañu leen voilà maanaam joueur yi nga xam ne jógee nañu Real dem ci beneen club ñu jaay leen Casemiro mooy ci ñetteelu joueur boo xam ne bokk na ci ñi gën a cher AS moom doon ci loolu la ñëw muy AS moom dafa daal di ñëw ci transfert Casemiro ba tey mu ngi xam ne day Casemiro de dina wuute jongante gi Real war a jouer seen diggante ak Celta Vigo ci ngoonu tey jile Casemiro du ci bokk waaye itam indiwuñ keneen ku koy remplacer comme noonu la ni ko kii di xibaar bi daal di indee voilà ba tey itam mu ngi xam ne lu toll ci 72 millions d'euros plus 13 millions de bonus loolu itam AS ko indi na ko ne moo aju ci transfert boobule mu ngi xam ne ñi di Atlético de Madrid ñoom itam ñu ngi liggéey bu baax a baax ngir xool naka la ñuy def ba gën a téye ki nga xamante ne mooy kii di Yannick Carrasco ci club boobule mu ngi xam ne ki nga xamante ni mooy ñii di waa Barcelone bokk ñi Barcelone ñu ngi njortu wala ñu ngi yaakaar maanaam départu ki nga xamante ne mooy Pierre-Emerick Aubameyang ngir ñu war a mën a inscrire ki nga xamante ne mooy Jules Koundé loolu nee na fi mu ne ni Barça ñu ngi ciy liggéey voilà yaakaar naa loolu mooy li fi gënoon fes ci kayiti xibaar yi yaakaar naa ne tey moom xaw nañoo sakkan fii ci réew mi dégg nga ca Italie ca Angleterre ak ca Barcelone ko wala bokk ca Espagne yëpp yaakaar naa ne ci li ci ñëw bu ñuy xool li ci ëpp transfert la moo ci gën a fes kon foofu la ñuy tënk li nga xamante ne mooy xibaar yi di leen wax ngeen continuer de suivre Sen Sport 221 the best sport news